salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey siyaar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabaan di ñaan ne yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na luy àtteeb kuy taxaw guddi ba julliwul suba. loolu de def ko te jublu ko daganut su ko leeree ne bu taxawee guddi gi du mën a julli suba ci waxtoom julli suba ci waxtoom julli guddi ga du dagan ci moom ndax ñu wax ne naafila de su ko nangul nit ki lu dul dafa joxe farata. Seydina Omar daana wax ne ma teewee julli suba ci mbooloo mi moo ma gënal fanaanee naafila kon farata yi ñoo jiitu bu ko leeree ne naafila yi da koy fanqal farata rek daa war a bàyyi naafila yi su ko mënee boole nag mooy li gën kon teel a julli gee mu teel a naafila mën a tëdd ndax mën a yeewu julli suba ci waxtu bi mu ko war a jullee loolu mooy li ko waral wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa génne woon asaka ci benn ci weeri tubaab yi nee na waaye fàtte na ko luy àtte benn asaka dee su ko génne ci weeri tubaab dee su ko takk ci weeri tubaab kon weeri julli di ci la ñu takk asaka bi ci des it asaka waxtu wi ñu ko war a génnee wërta nekk lu ñuy fàtte moom bu dee kuy commerce la moom bi mu amee xaalis ba tàmbali liggéey bis booba mooy waxtu asakaam nit ki nag yaakaar naa du fàtte kañ la tàmbaloon liggéey moom mu xelam bon bon wala am na ñu ko war ñoo xam ne bu ko laajee dañoo xam ne ko ci weer sàngam nga tàmbaloon liggéey bi kon weer woowa ci weeru jullit yi mooy mooy waxtu asakaam saa bu jotee mu am lu man nisaab asaka war ko mu génne ko loolu jullit bu ngeen ci war daf yitte ndax dafa lënkaloog farata waaye ñu bàyyi xel nag ne dee su ko takk moom ci weer tubaab wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa dégg ñu wax ne ay seex at rek la ñuy nàmp bu dee benn doom nag lay nàmp ñaari at ñu laaj ba xam loolu at diine la wala aada la lii diine ci nàmp de mooy nàmpal gone gi ñaari at bu fekkee ne daa ëmb am juróom benn weer judd ñu wax ni ëmb ak nàmpal lépp boo ko boole boo muy fer fanweeri weer lay doon kon gën jaay néewi ëmb mooy juróom benn weer kon ku ñu ëmb juróom benn weer mu juddu la gën a mat mooy nañ ko nàmpal ñaari at yu mat sëkk ci lay doon mat fanweeri weer waaye bu dee juróom-ñeenti weer nag buñ ko nàmpalee ñaar fukki weer ak benn daal di mat bu boolee ñaar fukki weer ak benn ak juróom-ñeenti weer yi mu nekk fanweer loolu mooy li ñu xam ci diine loolu nag mu doon ay seex ak ñu doon benn wala ñu ëpp wala ñu doon ñu bari ñoo ci yem xëy na nag nit ñi moom seeni aada ak léeg-léeg ku yor ay seex ni muy metteeg nàmpalandoo ñaari doom tax ñu ne bu amee at mën nañ ko feral loolu du diine ji diine li mu santaane moom mooy li ñu wax kon benn mu nàmp ñaari at yi ma sëkk wala mu nàmp ñaar fukki weer ak benn wallahu taala alam. mbokk mi laaj luy àtte góor gu jàpp ba noppi laal jigéen. waaw bu fekkee ne laal gi de laal yaramu la ci jublu laal gi moom benn jublu ci dara daa dajee dox dajee moom bu fekkee da koo laal te jubluwu ko woon te amu ca bànneex loolu dara nekku ci ni kii dox mu yàgg rek nga dajeeg nit ngeen seen yaram laalante ci lu dul ngeen jublu ko te ba laalante amee it yégoo ci benn yëg-yëg kooka yàqutum jàppam waaye bu fekkee daa jublu woon a bànneexu bi mu koy laal bu ko xasee laal njàppam tëj na moo xam am na ca bànneex wala amu ko ci su ko laaloo nit am ca bànneex doonte jubluwu ko ci woon ba tey njàpp ma tëj na kon daal ñaar yi lu ci am jublu bànneex wala yëg ca bànneex lu ci am rek njàpp ma tëj na bu fekkee benn amu ci nag jubluwu ko woon te ba mu ko laalee di yëgu su boo njàppam tëjut wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku faatu te bàyyiwul doom ju góor benn doom bu jigéen la bàyyi ak ay doomi mbokkam yu góor ak yu jigéen muy laaj ba xam ñooñu nu ñuy doon waaw lu mel noonu bu fekkee ñooñu rek ñooñu ñu ko war a doon noonu doom yu jigéen ji la ñuy xaaj alal ja ci digg bu jox ko benn ba la ci des doomi mbokkam yu góor ya ñu góor ñi ñooy doon waaye jigéen ñi duñ doon ña nga xam ne moom ñoom ñoo bokkoon ndey ak baay wala mu bokk ak ñoom baay seeni doom yu góor ñooy jël la ci des wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne ku doon jàng alquran ba agsi ci sujjóot barabu sujjóot ndax day kàbbar
wala du kàbbar ak yan barab yan waxtu la ñuy sujjóot. waaw kuy sujjóot bu alxuraan de am na ñaari kàbbar, kàbbarub sëgg gi ak kàbbarub siggi, ñaari yu la am. kon day wax allahu akbar sëgg sàbbal yàlla ñaan, bu noppee wax allahu akbar siggi. waxtu yi ñu koy def nag mooy waxtu yi ñuy naafila. waxtu yi ñu tere naafila dañuy tere ku ci sujjóotu bu alxuraan. am na nag luñ ci maye, mooy bu dee ginnaaw julli suba bu asamaan setagut xëy da ngaa julli suba ci njëlbeenu waxtoon, foofu mën ngaa boo sujjóot jàngee alxuraan mën nga sujjóot bu leeragut. naka noonu ginnaaw takkusaan nit maye nañ sujjóot alxuraan ba jant bi di gel, jant bi lang nga xam ne naaj wi weexatul, foofu dañ fay sib naafila waaye sibuñ fa terewuñ fa moom sujjóotu alxuraan ak jullee néew. kon foofu rek la wute, ci des yëpp nag waxtu yi ñu daganal naafila lañ fa daganal sujjóotu alxuraan ndax naafila la. bu dee jant bu fenk, bu jant xasee fenk ba naafila dagan rek, te mooy bu jant fenkee ba teg lu mat fanweeri minute rek manis naa tàmbulee naafila. foofa it ku fa jàng alxuraan da ngay sujjóot. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon julli timis jàng faatixa ca kaw waaye saar wa nag mu yalu ko, mu ne kooku ndax day sujjóot ak buy sujjóot lan lay sujjóot. kooku daa yalu ci béréb bu ñu waroon a bérale, daa wàññi aw saar kese nag dañuy wax ne sunna la, waaye sunna bu woyof la. bu fekkee ne benn saar wi rek la ko def kon sujjóot du ca war, jéggal nañ ko bu dee njuumte, bu fekkee njuumte la. bu fekkee nag ne da ko def ñaari saar moom, ñaari saar yëpp la yalu, waa day sujjóot qabla salaam. ndax ñaari sunna yu woyof boo ko defee da ngay sujjóot qabla salaam. soo wàññee ñaari sunna yu woyof da ngay sujjóot qabla salaam. naka noonu boo wàññee woon benn sunna bu dëgër. bu dee béral faatixa moom sunna bu dëgër la, waaye béral saar yi sunna bu woyof lañ. bàyyi ci ñaar mooy tax sujjóot door wat nit ki. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit ku yor ñeenti soxna bëgg a takk beneen soxna tax muy wàcc kenn, ndax day tànn ku ko neex, ak ndax bu tànnee kenn ku ko neex wàcc ko dana am yenn àq yu ko war ci moom. waaw nit de sañ naa wàcc soxna, ndax ni takk dagane noonu la wàcc dagane, donte nag gën a lut yàlla diine moom wàcc soxna ci lu dul sa bopp bu ko jaar gën waaye sañ na ko nag. su boobaa it ku ko neex lay wàcc. bu ko wàccee nag li lislaam sant wàcc soxna rek, saa boo wàccee soxna bëgg nañ nga jox ko bu yóbbul nga am loo ko dimbalee sa kem kàttan. bu fekkee ne fasem pay li la, yaa ko war a dundal ba idda ji jeex, te it nag su boobaa doo sañ a takk fii ak idda ji jeexul. kon bëggee takk saasa da koy fase moo xam ne deesu ko du nangu fay la. suba moom dundal ko waru ko, waaye it sañ naa takk ci saasa. waaye bu dee fasem pay li moom du sañ a takkaat te idda ji jeexul. lu ci mën a xewit nag néeg bi mu nekkoon di fii sëy fa la war a toog ba idda ji jeex moom, ak fase mu mën a doon fekk idda ji jeexul war te génn kër gi dem fenn. wallahu taala alam. mbokk muy laaj nee na nan la ñuy attee njaalo ci sunu barab yi nga xam ne atteb lislaam nekku fi. njaalo jëf la joo xam ne buñ ko attewut bu amee rek xam nañ ne njaalo am na. saa bu jigéen jaxasoo góor goo xam ne bu mu sëy doxut seen diggante, jaawaloo wërlu ko, loolu njaalo la. bu ca doom sosoo doom ji doomi njaalo la. ñu atte ko ñàkk ko atte ñoo yam. maanaam atte moom bu xuloo amoon wala ay nit ñu am lëj dox seen diggante, ñoo soxla dem ci attekat mu jël atte. waaye yi xew moom lislaam atte na ci ba noppi, bu xewee rek atte bi lislaam ñëw na dal ci. kon ki jaxasoo ak jigéen jum takkul dafa njaalo, kooku dafa njaalo. bu fekkee ne amul lënt mu ko waral jaawale ko wala yu demee noonu, wala jàppoon ne fasal nañ ko te fasaluñ ko, waaye daal leer na nañ ne bi mu jaxasoo moom xam na ne kii du soxnaam ba nag mu jaxasoo moom, loolu njaalo ak léegi nag moom atte yi ci war a tegu nag bu lislaam amul moom duñ ko teye. atte yi ci war a tegu mooy bu doon koo xam ne dafa mas a denc nekk ku sangewu dañ ko war a rey, loolu moom yoon a koy def. bu yoon amut teggi ko nag, wala caw la yar yoon ku bëgg ñu caw la boo demee ci am na barab yoo xam ne ñu koy def ci gerte dañuy caw yar yoon. kon bu nekk ab célibataire bu njaaloo bu demee ñu caw ko téeméeri yar ñu ko war a caw.
loolu moom ab lu fi nekk ba noppi la. doomi njaalo it noonu la doom ju juddu ci lul bu mu sëy doomi njaalo loolu attekat am ak mu ñàkk am ñooyam xëy na nag jeexee da cay topp jeexee da cay topp nag ci lu ñu war a teg ñi njaalo loola moom mooy li atte amut moo tax doom ju mel noonu it bu fekkoon ne góor gi daa reconnaître ne moo ko jur bu demee ci tribunal yi àdduna yi nga xam ne du lislaam dañ koy doon loo waaye ci charia nag kooka buñ ko doon la ba mu doon nit àlla jëm doon moomu ndax ci charia moom wërta doon wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na muur ab seet luy atteem ci lislaam. waaw ab seet de mooy ku ñu yóbbu muy sëy xëy na muur gi nag suuturaal ko am na lu muy tekk ci aada waaye nag ci diini moom jigéen moom dañ ko sant muy muuru bu doyee ab seet ak bu ko doonul daa war a muur yaram bépp lu ci lu xar kanam ba ak tenq ya loolu nag bu sëyee ak bu sëywut ñoo ci yem bu xasee baaleex daal dañ koy sant mu muur lépp ñu war a muur xëy na nag ci aada ak am na it ay junj yu ñuy junj yooyu di ko yóbbu muy sëy guddi geeg muur gi ñu koy muur ak yooyu ñuy wax yëpp moom du ci ëpp ay aada la waaye du diini moo santaane nañ ko doxee noonu kuñ fasaloon soxna mu daal di ànd ak moom dem toog ci kër ga it jeex na xëy na nag yi ñuy def moom ci bari ci aada la tegu lu ci dàqoon di wut ak diini nag mën nañ ko bañ a bañ waaye nag du lislaam ne moo ko santaane ba nga xam ne ku ko defut day am bàkkar wala yu mel noonu wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ban dalil lañ am ngir saxal tasawuf. waaw tasawuf mag ñi ko indi tur wi mooy lu yees waaye maanaam mi lépp ci diine ji la li ñu wax ne mooy tasawuf boo xoolee mooy sellal say jëf loolu ba yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee di jàngale lislaam ci hadisu jibril ba imaan la waxoon islaam ak ihsaan gëm yàlla ak doon ab jullit di jëfi ndigal yi ak te rafetal jëfin bi ihsaan nag mën nañu wax ne mooy tasawuf kon tur wi mooy li ci yees waaye ci xolub diine la bokk mooy diine du wér te tasawuf amul ñii dañ koy tuddee tasawuf ñenn ñi tuddee ko ihsaan ñenn ñi tuddee ko taskiya tur yi dama nañ ko tuddee waaye daal mooy liy tax say jëf mën a sell bañ mën la koo nangul wallahu taala alam. mbokk mi laaj kuy waat di teg loxoom ci ab kaamil ak mu wax rek waat ci turu yàlla ndax daa am di aw wuute. waaw waat day ci yàlla lañ koy def wala aw melo du sart nag nit ki waat di teg loxoom ci dara loolu du ci sart bu taxawee ne billaahi wala mu ne wallaahi wala mu ne wal quraanil karim wala mu tudd melokaan yàlla yi lu ci ne mën na caa nangu nañ caa giñ ci buntum nag taral ngiñ manis naa nangu teg sa loxo ci musaf ni ki nga xam ne danañ wax yenn mbir yi bu ñuy waatloo nit ki dañ ko yóbbu ci jumaa yóbbu ko ci mihrab ba ngir taral ba bu fekkee li muy wax du dëgg mu mën a daw ci bunt bu mel noonu manis na ko nangu waaye doonul nag sart boo xam ne faaw koy waat daa war a ànd ak nga teg sa loxo ci kamil manis na koo def ci dul ñu teg loxo ci kamil wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax jaanu na nit jël barab def ko internat jël ak jàngalekatu alxuraan jël ay nit di fayu su ko defee lañ koy fay nag ci lay fay jàngalekat ya la ca war lépp da ko ci def waaye nag di ci jariñ moom itam waaw loolu de dagan na ndax alxuraan moom liggéey ci di ci jariñu terewuñ ko ndax xadis bi wax ne li gën ci lu ngeen di jàpp ab yool mooy alxuraan kitabullah kon day mel ne dimbule nit ñi bañ mën a jàng nga defal ko sa bopp ak nga wut ñaar ñu koy def ñooy am li ki nga xam nit ki mën naa wut barabam doon internet moom moo yore jàngale mi wut ay liggéeykat yeneen di leen fay ñoom itam ñuy balee ka fóot ka togg dong ngay jàng di jàng léegi-léegi da ngay wut yeneen jàngalekat boole ca kon moo xam yow mi nga xam ne yaay yilif daara ji dangaa bokk ci ñi jàngale ak nga ñàkk ca bokk ñooy am li am solo daal mooy na doon loo xam ne sart yi nga sart ak ñoom dañ ko tënku ñuy jàng ca nañ war a jànge yéri seen ñay jàng lañu jox leen seen ak ba mat sëkk wallahu taala alam. mbokk mi laaj koo xam ne dafa wéradi ba mënta woor mu bëgg a joxe muddu nan la ko war a joxe ak ñan la koy jox. waaw ki mënta woor wàcc na ko bu fekkee ne mënu ko ci jamono yëpp nag nga xam ne wéradi gi daal amuñ yaakaar ci ne dana wér te mënu ko boole koor
waaye bu am yaakaar ci ne dana wér day bàyyi bu wéree fay. bu fekkee daa am jamono yi tàngoor la ko dul mën waaye bu dee jamono yi sedd na ko man day bàyyi ba jamono yi sedd mu fay. bu fekkee nag mënu ko ci genn anam kon wàcc na ko kooku nag sopp nañ ci moom rek muy lele muy joxe mudd waaye sax waru ko nag. mudd bi nag 625 grammes la ci ceeb ab miskin la koy jox ku ñàkk saa bu xëyee daal na natt am mudd joxe ko loolu mooy li nga xam ne sopp nañ ko ci moom. naka noonu koo xam daa dem ba màggat ba mënatul woor it loolu sopp nañ ko ci moom waaye warul loolu wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne daa faatu bàyyi ñaari ñu góor ak benn bu jigéen ñaari doom yu góor ak kenn ku jigéen mooy nag mu waxoon leen ne kër gi bu leen ko jaayee na ngeen ko dëkkee nee na nag ngi dem yàgg ñaari ñu góor ñu faatu bàyyi ko jigéen ñi am ñeneen ñëw ne dañuy jaay kër gi nee na mu ne leen nag sama kër bàyyi dee su ko jaay muy laaj loolu di àtte. waaw xam nga jaay kër ak ñàkk jaay moom lislaam moo santaane bu ab jullit faatoo nañ ko miraas maanaam nit wax ne bu ma faatoo bu ñu miraas moom wërta tax ñu wéyal ndigal loolu ndax yàlla moo santaane miraas kon ndigalu yàlla ñu war a wéyal te ñàkk miraas it ay jafe-jafe rek la indi ndax noonu mu waxee bu fekkee ne ñoom ñaari góor ña faatu nañ te bàyyi ay njaboot seen wàll wañ moomoon ci kër gi seen njaboot ak moom bu fekkente ne jaayuñ ko soxna soo si wax day faatu bu faatoo léegi kër gi duñ koy def kon ñañ waxoon ne bu leen ko jaay ñëpp faatu nañ kon li gën mooy bu ab jullit faatoo nañ ko miraas kenn ku ne ci jaboot nga xam lam moom su ko xasee moom nag nu mu ko bëgg a def sañ na ko def buñ bëggee bàyyi mu des noonu sañ nañ ko suñ ko bëggee sànq sañ nañ ko waaye ñu xam nañu ko moom ndax yàlla mi ko joxoon kii dund bi mu faatoo moo ko toxalee ci moom jox ko ñeneen kon ñoom ñoo ko moom ndax bu fekkee ne soxna si daa lànk ne du ko jaay te fekk càmmiñam yooyee amoon ay doom ñoom seen wàllu càmmiñ ñoom doom yi ñoo ko moom kon sañ nañ ko laaj wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa wooroon koro ngatt ga waaye juum dog ci waxtu wi jotut nga xam ne des na ñaar fukki minute waaye mu juum dog su fàttali ko bi mu dogee ba noppi la xam ne waxtu doo jógut day àggale mu ku jubu ñooyam koro ngatt nga boo ci juboo koor ga yàquwut loolu mu def it sooy wut ak loolu kon day àggale bu waxtu dog jotee mu dog rek du tee koor ga baax insha allahu taala wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na diggante waxtu dog ak waxtu julli timis ñaata minute moo fi dox. dara doxu fi waxtu wi ñuy dog mooy waxtu timis maanaam fii ak waxtu timis jotut dog jotagul kon li jaadu woon bu waxtu dog jotee dañuy nodd ñëpp xam ne julli jot na dog jot na yenn waxtu wi la sañ nañoo dog nag dañuy dog door a julli moom loolu sax lañ santaan dañuy dog door a julli xëy na dañuy sone ñaare fi ñu ko gën a aajowoo mooy foo xam ne nodd yi mënu fa àgg dëkk bu rëy ba nga xam ne nii buñ doon nodd mën naa am ay barab yoo xam ne ay jàkk am foo la seen rajo amul solo duñ ko mën a yëg ñu teg loo xam ne dañ koy dimbalee nit ñi waaye waxtu woowu ñuy sone nag mooy waxtu nodd yi nga xam ne fépp foo xam ne buñ nobbee ñëpp yëg ne waxtu jot moom nodd lañ fa santaane nodd mooy xam ne waxtu julli bi kon amut ay minutes yu ñuy xaar ginnaaw buñ dogee door a julli wala door nodd ndax sax nag am na koo xam ne julli da koy war te fekk waru kooku boo yeexee nodd gi mu jàpp ne timis jotagut fekk timis jot na wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne daa yeex a julli takkusaan ba li des ci moxtaar mi ci juróom-ñetti rakkaa lay toll ndax mën naa julli ñeenti rakkaay dawal yi door a julli takkusaan. waaw mën na ko ndax li ñuy wax ci tere naafila ginnaaw takkusaan day dellu ci nit ki yow nit ki soo jullee takkusaan ba noppi lañ sib nga naafila waaye bu nit ñi jullee woon takkusaan te yow jullee goo ko nag bala ngaa julli takkusaan sañ ngaa naafila kon ci moxtaar bi fekkee ci moxtaar bi nga nekk feeg moxtaar maa ngi des rek nga mën a julli naafila yi julli farata ji su boobaa da ngay njëkk a julli naafila yi door a julli farata yi wallahu taala alam.